ne jaajëf ngay wut ña doon takk ay laxasaay di takk ay der di fekk Sëriñ Tuubaa ci yéen joo sax fu ne jaajëfi sëriñ bi rek lan doon wut moom mi nag dafa indi ci daara ji ay taraanga yoo xam ne di ko fi def ba mënatuñu koo nëbb nu toog nag fésal ko ngir ñëpp xam ne jëf na jëf ju baax ci daara ji gis nga bool yi mu def nii façon mu lekk wu ne ngi ci mburu yi café yi te noonu la koy baaxoo di def ci jamono yu ne di ko indi ci daara ji dañ ne sot sax ci kaata sax ci sot la bokk kon c'est que moom mi ngi nu féete fii nu féete wax dëgg nag danoo defal lu nu kenn defalut ku nu defal lu nu kenn defalut nag ñu waxal la lu nu waxalut kenn ndax man ku ne xam ne ne du ma wax kat waaye soxna maam say jërëjëf yal na la Alxuraan fay yal na la ñam yi ngay indil dongo yi yal na la suñu borom taxawu ñi nga leen di suurale la nga ci yéene yàlla na suñu borom defal lu kawe sa yoon gox bi bàyyi nañ la xel daara ji bàyyi nañ la xel mbooleem njaboot ak sëñ maa bi gépp bàyyi nañ la xel ndax boo ci teralee kenn ngi teral nga ñëpp ndax aw askan boo ci teralee kenn teral nga askan wi waaye saa yu ci toroxalee kenn toroxal nga askan wi kon Mbàkke jërëjëf gis nañ sa loxo ñu ngi lay diglu ñu ngi lay bàyyi xel waaye ñun waxuma ña ngay defal waaye ñun suñu bopp lañ xam sa teraanga ci ñun du tey ay enveloppe da nga ko yónnee ci daara ji ne na jënd ay ceeb di fi yónnee aw ñam ceeb suukar lu ne da nga koy indi ci daara ji te ma am ci loo xamante ne bi yàq yoo xamante ne bi mën naa ko kitaabu ci Alxuraan kon yàlla na yàlla fay waxuma ngir lu lay ñu duli nit waxuma ne li nga jëf laa la waxal nit nag lam jëf moom nga koy waxal yàlla na la yàlla fay te àggale la sa yéene sant nañ gërëm nañ dongo yi miin nan la ñun ñii ci kër gi miin nan la soxna yi miin nan la taalibe yi miin nan la ngir sa jëf ak sa taraanga ci biir daara ji jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. salaamaaleykum mbokku jullit yi ñu leen di nuyu gannaaw bu ñuy jullee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme tey teranga bi ngeen indi fii nii mooy soxna Mame Seye doom si Cheikh Mame Seye waaw bëgg nañ loolu nag waa gis ne tey li ngeen indi fii nii si daara ji mooy daara alxuraan bi boo xamante ni daanaka ñëpp fa lañu uti daal te fi ñu ñëpp fii la ñu sakku si xam-xam te yéen tamit ngeen indi mbégteel bii nii boo xamante ni kenn xamul lu mu toll waaye yal na la yàlla fay ci li ngeen def tey waaw ku indi tamit lii tamit yal na ko yàlla defal jàmm yal na ko yàlla defal cat lépp lu mu bëgg ci biir àdduna ak yi àllaaxira yal na ko yàlla defal loolu incha allah bu soobee yàlla si barka si Seex Xadim waaw incha allah. ay bernde ndax kenn ko xam ne ku ne koor bernde tax ñu naan koor ku ne koor tamit nga seet ñi ko soxla ay néew ju doole di jàngatu alxuraan nga yóbbu leen ay bernde sàkku seen ñaan yàlla def ci réew mi jàmm bàyyi suñu kilifa diine yi te ñu ko xam social lañ ci leen dox boo seetloo fan yi ci ginnaaw rek am na yu bari mu yëngatu social di ko jàppale néew ju doole yi ndax comme suñu kilifa moom dañu social nan jege askan wi xam seen li jafe-jafe jàppale néew ju doole yi looloo tax ñu sukkandiku ci loolu jógoon tey ji seet daara alxuraan yi yóbbu leen ay bernde ngir ñi ñaanal suñu kilifa dina yàlla bàyyi leen fi ñaanal suñu kilifa tamit yàlla defal ko jàmm ci réew mi ba lii mu séebu ci réew mi yàlla may ko lu mu ko mën a àggale kàttan ak jàmm ci Sénégal mam àgg leen gis ci Sénégal waaw loolu tey jii maa jël naa rey naa ay nag togg ay benn yu am solo yóbbu daal di alxuraan yi ndax ku ne koor rek na alxuraan ku ne Tuubaa tamit ne daal di alxuraan ku nekk suñu sony bu laa jógee tamit ne daal di alxuraan ndax xam nañu ku ne xam ñu waag suñu sony bu alxuraan rek moo na ñor ndax suñu kilifa gën a meññ muy sëriñ sony bu yàlla yàlla yokk ay leeram alxuraan rek moo ko ñoroon kon nag ku mel noonu boo soqi ko ci moom tey jii du weeru koor ni mu fonkoon weeru koor ak ni mu fonkoon joxe aw ñam ci weeru koor boo yem jógee ci moom rek boo xalaatee xam ne loolu war na la ma jógoon tey jii def ko di sàkku ñaan ci ñoom nag. langue politique tamit moom it di ñaanal suñu président bu baax yàlla may ko jàmm dafa réew mi jàmm di ko sant moom bu baax di gën a fedd sama taxawaay sama diggante ak moom di gën ko jàpp na ma sëg sur moom mi ngi soññ ñu jege askan wi jàppale leen ci social tamit kon loolu la bëgg moom it naa ko ci gën a jàppale gën ko cee doole lépp loo mën ci social bi loolu tamit xam naa dama leen di jokk dolli rek ndax sax loolu moom dama leen ñaan rek képp koo xam ni yàlla jox na teraanga
nga dend ku néew doole te yoo xam jotul ginnaaw soo ko mën a jokk jàppale nga jàppale te yàlla tax loolu laa leen di dolli ndax jàppale néew ju doole am na lu ñu ci wax jàppale néew ju këm amut nga jàppale ko am na lu ñu ci wax kon nag sama sañoon daal képp ko xam am nga jàpp nga jege néew ju doole jàppale leen te yàlla rek tax. sama diggante population Touba bi tamit ma leen di sant ndax jàmm rek laa seqal ñoom tamit nag moom di sant samay kilifa ndax ma àggale ginnaaw yàlla ñu ma fa àggale ñoo pousse ma si fii ñu di leen sant bu baax seen taxawaay sama wet ak jàppale gu may jàppale sama kilifa yëpp nag laa wax waaye tàgg ba gis am na jàppale di sant sama waajur góor sëriñ si Ahmadou Mbacke son yi ndax jàppale na ma lool nag te jege na ma lool kon nag dama ko sant di ko ñaanal ndax di ma ko demee di ko wax di waxtaan bi ko tàggu rek dama cee gën a encouragé yéeg daalam dugal ci kon nag mooy dinaa ko sant bu baax di ko ñaanal yàlla may ko fan bu gudd ak bu wér di ñaan tamit xalifa général di murit di ko sant ndax dañ ne Sénégal amee jàmm Sëñ Tuubaa tax ñu am jàmm waaye Sëñ Muntaxa yokk na jàmmi Sénégal yokk na ko lool ndax boo gisee ni mu taxawee ci réew mi xam ne yokk na jàmm ji kon ñun ñëpp war a ne Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér ñu koy sant di ko ñaanal yàlla may ko fan bu gudd ak wér kàttanal ko ba li mu yéene ci yoonu maam bii man ko àggale ci barke Sëñ Bamba. xanaa di ko gën a sant rek nag ndax président moom bu sañoon ñëpp liggéey bu sañoon ñëpp am moom li mu du Sénégal mooy xale yëpp am métier Sénégal jëm kanam ndax boo xoolee bi fi toogee li fi def ak li fi réussir ci président bu tam doon xale jafe na waaye bëgg na yóbbu Sénégal foo xam ne daal beneen Sénégal lay doon te nag wane na ko kon nag moom ñu ngi koy sant di ñaan yàlla may ko ba mébétam yëpp àgg ndax projet yi mu def rek tey ji projet yëpp yàlla mote ay mébétam waaye ba àggee benn xale boo xam ne taxawal domati jigéen tamit jàppale na leen ndax boo xoolee ñu jigéen ni mu defee social ak ni muy jàppale benn président mosu koo def kon nag moom ñu ngi koy sant bu baax ci loolu tamit nag ndax président boo xam ne nii moom réewam rek moo ko ñor président lu wax ji bari ba réewam moo ko ñor parce que Sénégal doon beneen Sénégal dana xam ngeen ne gis ngeen Sénégal fii mu ko fekk ak fi mu ko yóbbu bi mu ciy jot metti woon na te lu coow li bari mi ngi liggéey ku xool xam ne mi ngi liggéey ku gëm tam xam nga ne président mi ngi liggéey kon nag moom it dañ koy sant di gën a ne ci wetam di ko jàppale di ko ñaanal di ñaan su ci fe di ñaanal ko yàlla mot liggéey mi yëpp ndax am na biir am na teggin xam na ni muy jàppale bi doomu aadama di ñaanal moom du gouvernement bi yëpp rek ñu gën koo jàppale gën a tax jotam ñun ñu koy jàppale bu fi bëgg àgg ma àgg fa ñuy tàggoo xanaa di sant bu baax di sant Télé Futurs Médias di sant Dakar ndax yéen moom lii dafa rëy ci man Dakar Touba sori na ngeen déplacé ñëw ba fii kon nag rëy na ci man trop di leen sant di leen ñaanal seen kilifa fi ngeen bëgg ak yàlla na fi ak ndax seen kilifa tamit soo liggéey bi rek Sénégal ndax boo xool li mu jël ci ay xale ñu liggéey ci moom bari na de bu ñëpp defoon ne moom kon yaakaar naa kenn du sa ndaw muy taxawaalu kon nag ñu koy sant bu baax moom ñu muy liggéeyal ñëpp yàlla defal ko jàmm defal xéewal di sant sama sëriñ bu baax bi mi sama borom kër sëriñ Abo Mbacke moom yàlla defal ko jàmm defal ko xéewal ak sama mbokk politiciens yi nekk département de Mbacke bi yëpp nag bàyyuma kenn maa ngi sant ñëpp di leen ñaan yàlla def fi jàmm ak xéewal ci barke Sëñ Bamba